dafa jot lu bari ñu changé ko ci wax ju yenn wax yi ci wenn jëf yi nañu rafetal nañu def lu baax nañu roy ci kilifa diiné yi nga xamné seen seut ñoo fi tok di ñu leen représenter ñom Elhadj Mani Mame Elhadj Mani ñom Baye Niass Mam Limaw ñe sax Ahmed Bamba Mam Boukoute Mam Diassar et cetera ba ci jango bi ñoo kenn mu seen gis ju xulu té fuñu leen fekk dañuy am lepp lu ñam dañ koy jox do wa damay dem nañu fekki borom bi té yobale ñu benn compte bancaire seen compte dara nek fa action dal amul barrière géographique amul région amul diiné amul ethnie amul groupe amul mak amul ndaw action moy Sénégal moy diaspora motax action ambassadeur man yegumako buñ koy créer ay nit ñoo nek fepp ci Sénégal plus de 300 personnes xey xey waxante seen bir ay réseau nañ créer nañ action ambassadeur wolu man dama kay président mako installer sérieux bi lool la ci am ku bëgg tekki juba investissement ku bëgg niñu topal lool lay appel mu def ñepp ku am alal Sénégal ku wara nga bëgg nit yi jëlal sa alal ngal nga jox ko dama di nga am yalla di nga am nit yi te man dama bëgg am yalla am nit yi man gëreem na wa ties yépp wa ties yeen bi kenen en tout cas très fier de ties je suis très fier des Sénégalais.